tey sama gars tey moom Ousmane Gange laa yeewoo quoi so est-ce que dama ko def générique sax léegi so damay gaañ so tët tët gars fa mu ngi de cey ouz so damay gaañ quoi sama gars ay ku may tekkal lu muy xooy sama fan sa pulaay tekkal lu muy xooy waaw waaw Ousmane musique bi arrangement bi non nice nga ni ay waay sama gars yi sama bi may gaañ ma je te jure non mënu ma toog jour du ma déglu Ousmane Gange bi damay faj tët non li amul waay kañ ñam si tuur rek soog a dugg si li ñuy wax tey quoi nga ni ay waay may gaañ dafa neex son bi sama gars yi mu ngi sax son bi gundigu waaw gundigu la tudd yaayo gundigu Ousmane Gange gars yi download ko waaye son bi neex na trop wallahi yaa gën a mën jëloo ko produire woon kay nice parce que gars yi baa ñu wàññi ko dugg sujet bi léegi balaa muy gën a gudd waaw Ousmane jërëjëf waay bon sama gars yi tey du ma Sonko quoi parce que vraiment chaîne bi gars yi dañuy xaar football bi ñi di xaar lamb ji ñi di xaar Pastef tu vois temps yi vraiment li muy Ousmane Sonko bëri na quoi du doy nag Sonko bi moom day ñëw chaque jour bon tey sama gars yi li may xam mooy je vais parler un peu de la lutte tu vois mais tey si ñaari combat laa yem quoi si ñaari combat laa yem li gars yi di wax waaw ñaari combat quoi combat principal combat wu Ama Baldé bi ñu bëgg jox Lac de Guiers ak Modou Lo ñu ne il valse entre Modou Lo et Lac de Guiers tu vois beneen bi mooy Boy Niang Balla Gaye donc si yooyu laa quoi du gudd trop tey day xaw a yomb quoi tu vois bi ma jëkkee mooy maanaam tey ji man Boy Niang wala Lac de Guiers ka laa yor a jëkkee sax non bàyyi ma jëkkee si Lac de Guiers quoi si xam nga lu mu mënul concevoir man Ama Baldé Lac de Guiers mooy li may wax quoi yéen lamba ji fu mu ne nekk nii lamba ji dee na dee goo xam ne wallahi li ma gën a wóor ne lamba ji dafa dee doon ay daaw laa commencé wax naan lamba ji dafa dee de mais dama saan passé màggal gi fële États-Unis mais y avait tous les lutteurs du Sénégal lutteur boo gis tuuti si écran bi rek mbëkki na daw na saxi nañ ñoom ñëpp saxi nañ ay jëf jël dumbul comment dirais-je pakala isant fil double moteur isant fil kii nu ñu koy fàtte sax xaw ma lan jokkeel xaw ma lan y a tellement de lutteurs non suma la situation elle est grave quoi léegi loolu mënu ma concevoir léegi làmb ju doxul sponsor yi ñëwatul ba pare na nga bëgg a tëgg benn combat xam day mel ni Ama Baldé Lac de Guiers non Ama Baldé sax boo ko tëggee affiche la mais Ama Baldé da koy boole ku jaar Lac de Guiers mooy la plus grande déception de la lutte sénégalaise Lac de Guiers tey moom vraiment bu defoon commercial wala marketing non day jàll parce que bu waxee su waxee rek Lac de Guiers bu toog di wax rek da ngaan kii bés ba tey barke rasulullah làmb ji foog ma dem mais si ay paroles lay yem great talk little do wax rek la man mënul leer da na barki sëñ Babacar su ma la fa lay yem du defee dara donc nga bëgg a jël kooku na koy bala Ama Baldé mooy gën a rey làmb ji Ama Baldé Modou Lo la mooy affiche boo leen bëggee sponsor yi ñëw gars yi def ci xaalis bu bëri affaire bu leen koy ragal a laal Lac de Guiers du dara kooku doon tudd sa Lac de Guiers Lac Rose la waroon tudd waaw doo fa sangu isin fil day yàq yaram ndoxam boo ko naan isin fil te boo ko xorom si nekk boo ko toppee mu jox la goiat moom doon tudd Lac de Guiers Lac Rose la doon tudd Lac Rose mënul dara nga di bëtam yooyu un colosse de 1m90 ay booy ndaw boo leen jàppee doo def dara def action rasu rek ngay def looy doy loolu Ama Baldé lu muy doyee kooku noonu Lac de Guiers bàyyi leen ko fële waaye yaay amul public tout sam neexul deful dara soo bëreeg Ama sax Ama ma loolu dafa kase làmb ji da ngeen wax li fi ne Ama Baldé dafa jot mu bëreeg Modou Lo moo war a bëreeg Ama Baldé amul beneen adversaire kan lay bëreel Gris Bordeaux 40 ans au crépuscule de sa retraite Bombardier léegi mu jeexal benn année ko des du ko jël bu ko jël da koy rey Balla Gaye daan na loolu de façon daan bu ne
kenn fi ne Ama Baldé jëlal challenge bi mooy loolu noonu ngay boo nekkee champion da ngay nekk champion quoi da ngay bëri ñoom jëlal challenge boobu nga bëri ak moom c'est le remake de Balla Gaye Yékini bu ñu bëri ak Balla Gaye kon mu teg ay bouclier nii ak nii naan bëri la ak ay Tyson la bëri la ak diw mais dafa ñëw jël ko ba ci challenge parce que Sénégal moo bëggoon combat bi Modou Lo Ama Baldé saa yi kii moo bëgg combat bi Sénégal bëree loolu su beneen mooy ñëw mooy Boy Niang Balla Gaye laay gis quoi c'est que Sénégal boo nekkee mbëru promoteur yi quoi barki Rasulullah wala promoteur yi bëgg la wala kii ñi ëllu làmb bu la bëggee yow lu la neex ngay def quoi barki Rasulullah lu la neex ngay def quoi vraiment lu la neex ngay def c'est que vraiment Boy Niang loo fi def tamit ba ñu war la jox Balla Gaye lan nga fi prouver ba ñu war a mën a jox Balla Gaye man loolu laay laaj làmba dee na nekk na en crise mais prouver woo pour ñu jox la Balla Gaye qu'on se dise la vérité quoi loolu tax Boy Niang doo leen ko jox Tapha Tine loolu doo leen ko wax parce que Tapha Tine day dóore day reye mais champion scooter Balla Gaye daan ay Yékini Baboy Bombardier Modou Lo 2 fois lu tax woo leen Boy Niang Modou Lo mais léegi moom dafa bëgg daal fekk lu nit liggéey ba mu pare carrière du Balla Gaye li mu liggéey ba pare noonu teg ko noonu rek moom mu ñëw taxañ ko yóbbu quoi mu yomb noonu quoi waaye mais loolu c'est trop facile sama gars yi bàyyi nga fay booy liggéeyal Boy Niang booy jël da ngay jëli kii nu mu tudd sax da ngay jëli Tapha Tine nga prouver da nga def ba amoo da nga recalé da ngay jël Tapha Tine bi xam ne da nga doon dawal Ama Baldé mu capoté da ngeen bëgg a jël ko rek bëgg a jël boobu def ko li bu daanee Balla Gaye léegi tout le rang bu Balla Gaye amoon moo koy récupéré te il n'a rien foutu kan la fi daanu fi kenn guy gi bu yàqu la daan bàyyi ma ñoon jëm tiri sa daan na ko Garga Mbossé jaay taar mu daan ko Sa Thiès nag mooy ñëpp parce que moom ku yeb Balla Gaye moom moo tax moo doon taxaw nekk bouclier Balla Gaye mu ne fi di bëree xool di laabu booy bi daan ko doo ñëw jàpp booy bi ngeen baxoon daan ko mais lu dal Balla Gaye rek barke Rasulullah Sa Thiès yow la moo tax booy moom xool sax mëntuma ko ci moom barke Rasulullah booy boo xam ne athlétique war nañu jàppanteeg Boy Niang ba fa daan ko nga càggat bu muy tëli liggéey tey ji bu daanoon la dëgër bu fakkasul woon ba daan la dëgër fa lañ jëm fi lañ tax naan jox ko Balla Gaye mu ñëw tey Balla bëree xool sax mën nañ ko daan ndax loolu noonu mais champion yi bokkul da ngeen osé ngeen def li ngeen def ngeen xool ñi war a bëre ñu boole leen ngeen bàyyi yi ngay def souvent yéen kii nu mu tudd sax yenn micro centraux yeeg yenn gars yi ne ci làmb jam rek yi ñëw tey toog naan c'est le fils de Deg wala di jimara yi dafa fi dara bërëm neexul il ne prend pas d'initiative Boy Niang la dëgër ba ñuy daje dama leen combat bi nul la gars yi naa ma leen combat bi nul la ñaan ñi ku daan yàlla parce que lu ñu song amuñu bëre nañuy jàpp taxaw ñoom sax en fonction des erreurs gars yi la ñuy ñëw daal ñaan loolu leen boole match italien laa leen waxoon ma loolu match italien du bëri but soo amee but 1-0 lay doon te deuxième mi-temps lay dugg donc gars yi dañu bàyyi ñu def quoi Balla c'est un champion avéré quoi tu vois lenn moo mën a ne bu ñu amee benn boy bu prouvé Ama Baldé tey ji fekkoon moo Balla Gaye nekkuñu ay gaañ dama naan Ama Baldé Balla Gaye combat la ko dama naan combat la par force dañuy bëri parce que Ama Baldé ku bañ na karagal il a tout fait quoi pour descendre Malick Niang descendre Tapha Tine descendre Zos bi nga xam ne tey ji moo daan sax Boy Niang daan ay Baye Peul ñëpp la daan loolu leen bëgg te na ngeen lamb ji dafa dee lamb ji quoi qu'on puisse dire lamb ji dafa dee lamb ji amatul xaalis nit ñi taluñu leen mbëri yi mbëkk dem États-Unis toole États-Unis ngeen jéem a xool loolu leen def boo nekk foofu si oto mbalit bi wala ngeen jaay nekk si McDo yi di jaay hamburger moo gën fii gars yi il ne suffit plus taluñu leen ils ont d'autres priorités 3 promoteurs pour ñaata mais loolu boo aayul mathématique sa nga xam ne équation bi di c'est pas proportionnel mënoo am ay 6 militaires pour 3 promoteurs yoo xam ne tey ji maanaam kenn ki il a des démêlés avec la justice kenn ki ay fraude double lañ koy wax mu nag moo fiy jaay ñaari jaaro xaalis ak or yóbbu ko alsaan jigo li ci des da ngay jékki-jékki gis benn gaañ bu fëxee fële sa làmba ja si langa ji bu ñëwee gis ne dóor la benn Gaston tuddee ko Macky Sall am si bénéfice daw wala benn gaañ boo xam day jóge fële mel ne Moustapha Diop bu ñëwee gis ne gars yi tey ji man mën a jël benn Ama Baldé Modou Lo taxañ ci xaalis léegi mu dem donc toolee foofu États-Unis ngeen bëgg ko xam ne làmba ji léegi doxul li ci waroon lekk nañ ci làmba ji mooy li ma la wax rek la lutte c'est comme le rap rek comme le rap ni rap bi mel rek noonu la mel peu ñooy jël ñu bëree jël micro bi mais peu ñoo sans sorte quoi tu vois boo jëlee rap bi tey ji bu dul ngaaka dip ak lu brique Saint-Fil dip ngaaka ak lu brique Saint-Fil ak quelques boys yi ne surtout rapport Fosco yi ay Samba Posé ay BMG nii ñi si ñëpp dañuy rab ba dee amul dara boo amee loolu def dem leen def ko parce que jamono ji moom metti fu ne nit ñi tal ñooy ils ont d'autres préoccupations génn album sa wóorul gars yi duñ ko jënd làmb ji tamit noonu la mel si ñi lay valse Modou Lo Boy Niang Ama Baldé Tapha Tine Balla Gaye jëna yeneen boys dañuy entraîné ba seen femme yi tijjeeku du am cere buñ ci def donc bàyyi leen loolu quoi léegi fekkee ngeen da ngeen bëgg opération dekkal làmb kay mais tëgg leen affiche Ama Baldé Modou Lo day dekkal làmb da ngeen bëgg a jël ay Ama Baldé la dëgër lu mu mën non mais soit gars yi la dëgër le puncheur du roi la di waalo la dëgër ka la fi mës a dóor man combat yi ma benn nees moo ko fi benn yoon la dóor te nees a ko fi dóor mu riposté le puncheur du waalo kay ndey ma nekk sëykat ak mu nekk xaalisu làmb bu la ñu merloo waaye loolu du làmb Ama Baldé ak Modou Lo mooy làmb ji Balla Gaye su fekkee am na keneen ko prouvé wala beneen booy waxoon Balla Gaye rëg-rëg sax wala Balla Gaye Siteu moom ma gënal Balla Gaye Boy Niang lu mu fi def
dafa nekk mbëru ñi may bañ a tudd rek waaye foog ngeen trop sama gars yi dégg nga